du ma wax ci pêche industrielle lenn rek laa ci mën a wax lenn mooy accord de pêche bi ngeen wax ak Union européenne danañ ko rediscuter ñu dem ci niveau boo xamante ni yéen espace bi ngeen di nappee day yokk 6000 12000 wala 10000 kooku techniciens yi dañ ko régler mais ça c'est un engagement formel que le gouvernement prendra. li ñu gën a jege sax mooy bàyyi accord bi parce que bu nekkee ton kese la mën nañu xool ni ñu koy organiser parce que ku leen jàppale bu baax a baax a baax ton bi romb mën nañu am ay jumtukaay yoo xam ni mën ngeen ci am ci pêche artisanale bi mu yokk seen koom-koom ngeen koy jaay suñuy industriel parce que aussi on a des sociétés yu nekk ci biir Sénégal yoo xamante ni am nañu ay jumtukaay yu leen mën a may ton boobu kon loolu bokk na ci première mesure yi ñuy jël pour seen koom-koom mën a yokk am na nag lu des loo xam ne xuusu leen ci ba mu bari muy lu jëm ci seen wàllu assurance ni borom oto di utee assurance bu otoom yàqoo assurance mën ko fay ki yor gaal buy outil de travail am war nañ ko utal assurance boo xam ni bu ko ndog dalee gaal bi mën a wéy. Mais je voudrais ici porter l'information qu'il n'y a pas de pénurie de gaz butane. dama bëggoon a wax ne rek il faut ñu xam ne amuñu pénurie gaz butane li manqué kay moom moo nekk butéel yi nga xamante ni moom la ñuy def bile gaz butane nag ak xeetu produit yi nga xamante ni moom moo mel li ni mel yi ci ëpp dañ koy daal di limité ci li nga xamante ni ci lay daal di nekkee sécurité fii ci Sénégal waaye tamit li nga xamante ni autorisation d'exploitation la tamit dañ koy def par rapport ak sécurité boobu noonu ma daal di wax moo tax nag ma ne tey li nga xam ne moom moo daal di manqué maanaam mënuñu ko gis ci marché bi nekkul gaz butane waaye butéel yi nga xamante ni ñoom la ñuy daal di def gaz bile moom moo fa daal di amul li ko waral nag bari na bi ci njëkk moo nekk changement bi nga xamante ni ñoom ñi nga xam ne ñoom moom yile produit ñoo ngi koy daal di amal beneen bi li koy expliquer moom mooy dañuy daal di gis ne butéel yooyu noonu dañ koy daal di génne ci sous-région yi maanaam réew yi nga xamante ni ñoom lañ daal di dendal ndax foofu noonu la njëkk yi daal di gën a yokkoo waaye tamit am na beneen question bi nga xamante ni seen naataako daal dina ko su fi souligner may wax ne rek li nga xamante ni moo jëm ci boobule adhésion nag jëm ci OPEP mu nekk organisation bi nga xamante ni moo ëmb réew yi nga xamante ni ay exportateurs de pétrole nag mën nañu ne ñoo ngi ci yoon bu baax loolu tax sax ma daal di fàttali ne boo ma tuut ci weerum juin moom danañ daal di signer li nga xamante ni moom mooy daal di acté suñu dugg ca boobule organisation. Importante organisation des pays exportateurs de pétrole. Chaque régime bu ñëwee rek dina def benn loi d'amnistie des faits mais faits yi nag li nga xamante ni ñoom ñoo impacté muy opérateur économique yi nga xamante ni bu ñuy wax investissement ñoom ñoo koy def ñooy génn seen alal lépp ko ci banques yi n'est-ce pas def ko ci investissement quand même l'État war na mën a sécuriser mais li leen di sécuriser aussi bokk na ci ñu fexe ba dëgg di am li nga xamante ni également mooy sàmm seen alal muy sécurité bi mën a am xëy na loolu bu sooxee ba am ci ñi manifestation ñu yàq seen alal di jaadu mooy État bi jëm a xalaat jëm leen jige pour bu waree am ay réparation ñu mën a def réparation yi parce que ñoo xamante ni ay centaine de millions lañ investir tey jii xëy na am ci ñoo xamante ni liggéeyatuñ am na ñoo xamante ni banques yi ñu ngi leen di topp donc je pense que jaadu na État bi jëm leen a identifier en tout cas def un inventaire pour mën leen a dédommager. ñoo ngi ko daal di amal jëmale ko ci Ousmane Sonko mu nekk fële ca Suisse bu day daal di nekk ca dernière ligne droite am na moom bi li nga xamante ni ne moom fi nekkoon jawriñ jor lépp lu jëmoon ci wàllum intérieur ca jamono Yaya Jammeh foofule ca Gambie ñoo ngi koy daal di toppee li nga xamante ni ne moo di crime contre l'humanité enlèvement torture waaye tamit li nga xamante ni ne ay exécution la extrajudiciaire yi le fee nag mu ngi daal di amoon ca jamono ji nga xamante ni ne ki la di Yaya Jammeh moom moo daal di yoroon nguur ga niki altine ñeenti fan ci weeru mars atum 2024 réquisition procureur yi lañ daal di toll woon boobu nag procureur nag daal di sàkku ngir ñu daal di ko daan giru dundamu kaso
fale ca réew mu Guinée moom ci procès bi nga xamante ni moo di procès bu 28 septembre Moussa Dadis Camara ak i ñooñam ñoom ñi le ba moytuwul fan yi la ñu daal di dëgmal dinañ leen daal di atte ci crime contre l'humanité ni le nag moo nekk objectif u ñoom ñi le nga xamante ni ne ñoom ñoo daal di dugal bi la demande ki amal li ni mel moo di procureur ni ki altine gile ñeenti fan ci weeru mars atum 2024 bi la demande nag bu fekkee ne juge bi la dafa daal di accepté dina nekk lu metti lool jëm ci ñoom ñooñu nga xamante ni ne ñooy accusé yi waaye ñoom ñi le di waa défense ñoom dañoo daal di sàkku ab pause ñaari semaine ngir ñu daal di am temps ngir mën a daal di saytuwaat bi le dossier. dañ koy jeexalee fële ca Amérique foofu moom lu toll ci fukk ak juróom ci ay état américain ñoom ñoo daal di organiser ni ki talaata gile ak fële ca loolu nga xam ne moom la ñu daal di duppee Super Tuesday ay primaire jëmale ko ca élection présidentielle yi war a fas yéene amal ci weerum novembre li ko jëlee Mayenne ba ca Californie Texas ba ca Virginie wala Alaska ba ca Alabama yu ay millions américains nag lañ daal di woo ca urne ngir ñu daal di tabb yan mbër ñoom ñoo war a nekk démocrate wala républicain ngir daal di dem ca élection yooyee démocrate nag moom mi li nga xamante ni ne moo di président sortant di Joe Biden moom nag amul benn prétendant bu sérieux bu tukkee ca opposition ba te jamono jooje Donald Trump moom daal di espérer daal di gagné candidat bu mujj bi nga xamante ni ne moom la war a jonganteel di Nikki Haley. préparatif coupe du monde 2026 bu football équipe nationale bu Sénégal di ko xaarandi rek ci prochaine échéance yi gannaaw rek ba mu ñàkkee CAN bi nga xam ne ni mu ngi ko doon amal fële ca Côte d'Ivoire les Lions du Sénégal nag ñoom dinañ amal ñaari match amicaux mu nekk nag seen diggante ak Gabon bi ci topp nag mu nekk ak Bénin mu nekk waa fédération sénégalaise bu football ñoo ko daal di xamle ñaari ndaje yooyu sax ñu war ko amal fële ca stade de la Licorne d'Amiens gayndey Lion de la Teranga yi nag nar a joué match bi ci njëkk ci digganteem ak Gabon ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru mars ak seen digg ak Bénin ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru mars bile ndaje sax li ko sabab mooy seen match bi ñu ñàkkoon mu nekkoon 8e de finale yi nga xam ne ni moo nekkoon CAN bi seen digg ak Côte d'Ivoire CAN 2023 bi waaye nag Côte d'Ivoire mi nga xam ne ni moo ko daal di jël équipe nationale bu Sénégal di wéyandi rek ak sélectionneur national bile di Aliou Cissé ba CAN 2025 bi Maroc organisé loolu sax dina waral moom mu daal di indi ay performance ak gaynde yile solos match bi nag mooy Sénégal nga mën a defaruwaat ngir wane boppam rek indi beneen xar kanam ngir mën a am opportunité rek jël match yi nga xam ne ni moom moo koy xaarandi calendrier nag match amicaux yi bu nekkee Sénégal mi nga xam ne ni mu dajeek gros calibre yu ci mel ni Maroc dafay daal di defar rek suprématie moom mi nga xam ne moo nekkoon champion d'Afrique en 2021 waaye nag bu mois de juin jotee Sénégal dina amal ñaari ndaje ci diggam ak RD Congo ak Mauritanie ci ab fàttali rek élimination wu Sénégal ci 8e de finale ci digganteem ak Côte d'Ivoire waaye nag fédération sénégalaise bu football deful bilangu CAN 2023 bi ba léegi te Sénégal ab échec rek la fa jëlee woon. match retour jëm ci 8e de finale de Ligue des champions européenne dinañ ko daal di wéyandi ci niki àllarba gile ñaari match nag ñoom ñoo daal di nekk ca programme ba Manchester City war a daal di dalal Copenhague gannaaw bii nga xamante ni ne Kevin De Bruyne Bernardo Silva ak Phil Foden daal di woon nañ ko dugal ca match aller ba loolu waraloon bu tax sax ñoom champion en titre yile daal di woon jóge fële ca Danemark ak victoire 3-1 loolu waral bu tax sax City nag daal di taxawaay bu baax ngir daal di qualifier quart de finale ya ñoom anglais yi nag dañoo daal di gagné ñaari match yu mujj yi ñu daal di jongante ak Copenhague benn bi nag mu daal di woon gagné ko ci 0 bal ca dara ca octobre 2022 bu fekkee Copenhague nag ñoom ñi leen danañ daal di am jafe-jafe loolu ngir daal di remonter bi les score fële ca Angleterre beneen jongante bi war a am niki àllarba gi mu ngi war a dox ci diggante Real Madrid ak RB Leipzig gannaaw bi nga xamante ni Brahim Diaz dugaloon na ko fële ca Allemagne te mu waraloon ba tax Real Madrid daal di gagné benn bal ca dara foofu noonu la ca Leipzig ñoom Leipzig ndax ñu daal di woon posé ay problème yu bëri équipe Real Madrid bi lee loolu waral ba tax sax ñu jàpp ne ñooñu Marco Rossi yi la nag amuñu benn yoon intention daal di ñàkk seen match fële ca Bernabéu ca jamono joojee équipe bu Carles Ancelotti moom dafay daal di wéy des série bu 10 ans boo xamante ni ne ñàkkul benn match à domicile gannaaw bi nga xamante ni ne am na fukki victoire ak benn match nul même bu fekkee ne ñoom ñi ne nag dañoo war a daal di jongante bi le match sans seen père axial bi mu nekk Militao ak David Alaba ak seen gardien de but bi di Thibaut Courtois.